ak ki nga xam ne moo woote muy Cheikh Moussa waaye ak ki ko wootee muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne mën nañoo wax ne kooku mooy docteur yi. tawat du waaye am boo bëggee mu saafara moom boo koy saafara muy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. waaye ki nga xam ne moo tax ñu bëgg bi ku mën a jaaxle boo fi ñëwee muy tawat yaram muy tawat poos wala tawat xel moom moo ko doon saafara nga gis ne kon li ñu fi ñëw ñëpp leen ni mooy la indiwoon nit ñi Touba waaye la indiwoon nit ñi léegi sa bàyyi waaye nag nga def jàngat bu am solo muy gàmmu international parce que boo ñëwee di nga fekk burkinabé yi ñoo ngi toog boo ñëwee di nga fekk malien yi ñoo ngi toog boo ñëwee yaa ngi fekk mauritaniens yi ñoo ngi toog waaye boo ñëwee yaa ngi fekk guinéens yi ñoo ngi toog ngir lan ngir yokk koom-koomu Sénégal ndax façon marché bi boo soxla ñu ngi fi biir marché bi soo ko bëggee danañ la ko jaay te yaakaar naa ne képp ku fi jëndee marché bi fukki dërëm boo delloo ko nga def mën nga ko jaayee pour bureau mu indil la koom-koom kon mën nañu wax ne phénomène bi am fan yi muy phénomène mbëkk mi jeunesse bi dem ci gaal yi buñ nappee seen frein delloo seen bopp bi nga xam ne Cheikh naa Cheikh Bou Kounta Ndiassane ci li nga xam ne moom mi ngi koy jàngale ci wàllu diine ci wàllu économique waaye ci wàllu doomu aadama xam boppam ci wàllu dérbuli ba jëkuraake jàpp naa ne buñ jël tookii rek jàllit la mooy di tegtelukaay la wala ñu ne idole la ci jeunesse yaa ngi nga xamante ne nii moom la Cheikh Ismaïla Sy nekk di développé actuellement ci plateau di waxtaan donc di éducation ak phénomène bi nga xamante ne nii xew na fan yi nekk affaire doy waar donc dem na ñu masawu di jaare bu baax a baax li nga xamante ne nii ñàkk nañu seen bakkan mais man au-delà des soxla analyse yi gars yi def ci wàllu le jeunesse bi toog nañ liggéey ci loolu bi jeunesse bi nañu toog nañ liggéey ci yooyu le jeunesse bi bëgg mais ana liggéey bi jeunesse bi mën est-ce que jeunesse bi découragé wuñu est-ce que jeunesse bi am nañu soo wax ne ma dañu xeeb liggéey yooyu mais ñu koy amul Sénégal waaw li leen war a jox liggéey mooy état moom gouvernement moom jeunesse yaa ngi jàng ci xam ne ñaata jeunes yu yàgg nekk ko koy am ay diplôme amul ñaata nga si xam ne boobu nañu wax ne après dañu ko nañ dem def leneen wala nañ dem ñu kër yi am leneen mais non lii war d'abord mooy boo jàngee ay seen diplôme jeune bu nekk loolu la ñu leen war a jox liggéey nañ jox liggéey bu ñu joxoon seen liggéey jeunes yi ñu ci gaal maa ngi bëgg tontu la mais wax ay le temps ñu dalal xaalis Fall waaw le temps ñu dalal juste donc dañuy defee ne woon nii rek jamono presse bi ak ci boobu ci plateau bi donc ñu ngi ñëwaat am parce que le jour yeggali waxtaan dafa dem si waaj ñu ñëw le plus c'est possible laaj dafa ko defee rek mu daal di ñu wax rek jaxaanu gàmmu gi am mu war a entre antenne bi donc bien à partir de inchallah allo waaw jërëjëf Ablaye li nga ko waxee noonu laa mel waaye di nga xam ne tout métier moo amul moo war a am te boo xoolee jeunesse dañuy métier démb rek maa ngi ci internet bi koo xam ne am na doctorat di jaay kaar yi marché Guédiawaye bu njëkk mag ñi buñ jàppale woon ci tool bi la ñuy dellu bu njëkk mag ñi buñ jàppale woon ci càmm ji la ñuy dellu buñ jàppale woon buñ njëkk mag ñi ci càmm ji la ñuy dellu wala ci commerce kon man je crois que jeunesse su Sénégal actuellement ni dañoo bëgg a xëy nekk ay milliardaires ñun fii tudd ñu ñoom ay milliards xëy am ko dañoo rampe ba am ko te dañuy wax ne xaalis dañuy exception la ñooñu ay exception la dama ne état moo war a jox ndaw ñu liggéey nañ jox ndaw ñu liggéey loolu mooy liggéey ndaw yi bëgg jàng naa am pour continuer di am incha allah loolu mooy en fait la réalité bu ñu jël par exemple d'accord mais yooyu exception la ñun ay exception la par contre man loolu nga def ci réew mi ci parce que doo am li nga war a am état moo leen war a def loolu nga def sax lii naa la ko wax sànq nga gis am lu ko 40 jeunes nekk ay diplômés kenn ku ci xëy ñooñu buñ gisee gaal gi dañu dem ay suba lii maa benn information ñaari étudiants bokk nañ ci nga xamante ñoo lap ci gaal gi ba foog ne ay étudiants lan moo leen tax dem ci jël gaal dem ci lépp amatuñu espoir seen léegi loolu laa lay ma ne la léegi il faut ñu dellu ci politique bi mag ñi doon def ni mooy jox xale yi suuf si jox leen ay moyens ñu mën a élever jox leen